Salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma ngi nuyu Sénégal di nuyu aduna yépp. Di nuyu mbollem kilifa diiné yi. Di len nuyu ñom ñépp, di nuyu nitu Yalla yépp. Di nuyu ñépp daal, tebuma kenn. Barakallahu. Di nuyu julit yépp. Di nuyu sax chrétien yi, ñépp ma ngi len di nuyu. Barakallahu. Dafa am nak déclaration bo bëggona def ndax bop ba légui. Dama do am lu ma doon xaar dong. Waye alhamdulillahi lazi Yalla dogal nako ci déclaration mo bëggon def nak moy Sénégal yépp lay waxal ñépp lay waxal Sénégal yépp lay waxal dafa am lo xamantene dafay nekk té daf fi wara joggé muy jinné yi dañoo fess del ci réew mi té nit ñi ñoo ci wara japp ñu jëlé leen fi jinné yi dañ fi bari té ñu ngi yaq réew mi Yalla xamna né ñu ngi yaq réew mi jamono yi ñuy waxé légi liñu jël moy mort subite moy nit ki day jéki rek dé té duñu xam cause bi légi bobu lañuy def légi té jamono ji may wax ak yow ni ñu ngi ci jël ñu baré ñu bari jamono ji billahi lazi la ilaha illa huwa al khayyul qayyum nañ partager limay wax ni billahi lazi la ilaha illa huwa al khayyul qayyum nopi na ci ba son wax da jot ñu bari ñu ngi leen di duggal ci almeri billahi lazi la ilaha illa huwa déwuñu Yalla xam na né déwuñu dañ leena suli ni deewuñu Yalla xam nako dañ leena fatabu doy kemtan manam fat bi likoy indi moy jinne bi moy fetewu doomu adama bi nek ci biram posséder ko pousse ruh bi posséder ko nek fa dal dina nemaral gogou nonu xol bi dotul fonctionner xolu doomu adama bi dotul fonctionner ñima xam xam nañ limay wax bu baax yeena ci ay nit yudul jeex ñima xam xam nañ bu baax limay wax jamono ji mom lañ jël ñima xam xam nañ duma waxantu wallahi alazim ñu bari ñu ngi faatu jamono ji may wax ak yeen ni gennuñu aduna dañoo jikki jikki seen bop metti rek ñu faatu wuñu loolu du faatu ñu tuddé ko nit ñoko tuddé faatu gennuñu aduna dañ leen di denc ji ci biir bammel bi lañuy yewo ci biir fi wéxutu ba séddu guyi wallahi alazim duñu yewo ci morgo bu leen di julé duñu yewu té wallahi alazim buñ ci gisoon kum mu dal buma jakarlo mom dana jugaat du dé déwul Yalla xamna ko déwul yena ci ay nit bataay ñima xam xam nañ limay wax fekk na ci ay nit ci hôpitaux yi fekk na ci ay nit seen kër bataay ño xamantene dañ leen xaaral bala ñu leena yobbu morgo ba ñu saytuma bima ñewé dañu yew wat déwuñu jamono ji nak dafa bari té il faut que lolu ñu juk ci té njaboti école yi amul ñaan amul dara nit ñang fa école yi ñi xalé yi difa jàng ni jamono ji ni ñu bari dinañ fa daanu il faut que lolu ñu safara ko nañ bayyi xaaliss bi ñuy jëfëndiko ni di laaj ay 100000 francs 200000 yoyu nonu di ci faj doomu adama yi duñu wër parce que amul yërmëndé wonu nazilu min alquran ma huwa shifaan wa rahmatun bu amul yërmëndé rek du faj du wër nañ bayyi lolu dafa excessive li ci dess moy nañu ñëw nit ñëpp nañu ñëw man mom personnellement jël na sama engagement bop na ñëpp ñëw ma faj leen na ñëpp ñëw limay wax ni su fekke sax vidéo bi dafa gudd dina ko def séquence ñepp niko ñepp partager dina jël dat bo xamanteni ñepp ñi am faru rab ñi am ay rab seen yaram ñi seen doomi di daanu ñepp nañu ñew ma fajal leen seen njaboti ñiko am ñepp nañu ñew dina ko def région par région engagement buma ci jël dina faj ñepp insha Allah dina ko def jihad fi sabilillahi wa rasulihi ñi am xamb sax na ñepp mobiliser wu def seen liste may dem seen kër yi duma ko ñew dindiko jinne yi fa nek yep ak si yaramu doomu adama yi na ko dindi ba pare dogo dindi xamba yi daru lañ ci fek barke yentu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ñima xam xam nañ baax limay wax xamba dina ko dindi daru lañ ci fek ñi am ay ñi def fetish sax bëgg ci genn ragal sax nañ ñew fek sima dina leen ci genné ñom ñep dina leen ci genné ñi def fetish ak ñi yor jalang ak ñi set petaw ak ñoy ñep yoy yep ben baax ci rap lañuy engager te bu boba bu ëllëgé sen fin da fay tragique baxul buñu def lolou nañu raxas rewmi lolou dongu moñ ci mëna genné nañu def lolou insha Allah bu jallé bama xamné jallana dina out dat bo xamanténi ni dina tambalé Dakar région par région la koy def région par région limay wax ni engagement la ci jël té insha Allah dina ko matalé kuko dégg li la képp nga xamanténi amulo lo faje say njabot ay rab sonal len ñewal bo ñewé insha Allah dañ la ko safaral dañ ci jihad fi sabilillah.
ndax loolu moom engagement ci jël la xat nañu trop amuñ sax temps mais lii nii dañ ci bëgg a dox ngir doomu aadama yi sauvé dañ ci bëgg a sauvé doomu aadama yi dañ ci bëgg a sauvé doomu aadama yi nañu ñëw ñu sauvé leen si kàttanu yàlla ci barki sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam millions yi ñu yàq ci seen njaboot di leen fajte duñu wér nañu ñëw mais nag organisation laa koy def bu ko defee dinaa joxe numéro ba nga xam ne date laay joxe nag exact date boo xam ne ci laa koy tàmbali mais nii du ma ko tàmbalee gum il faut que mu dem ba ci doomu aadama yi ñëpp jot ci incha allahu dinañ leen ko dimbalee ndax lii dafa commencé ëpp loxo ci jinne yi fees nañ fi del fees nañ fi del amatuñ fu ñu dëkk ci yaramu doomu aadama yi li ñuy dëkk fi mu toll nii yàlla xam na ko feebar yu bari ñoo koy joxe feebar yi ngay gis fii nii yëpp yu ci ëpp jinne yi ñoo ci ne moo tax saafara ko du yomb da ngay naan garab ba bëgg a dee doo gis résultat da ngay dem fu la neex lu nekk nga def ko mais dafa am nuñ leen di dindee ci nit ñi di fas xeetu dindin boobu moo fi manqué te incha allahu pexe yi du jeex waaye nag nañ ci dem incha allahu dinañ dimbali ñëpp bu soobee yàlla ci barki sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam vidéo bi nag naa ko dagg deux séquences ñu partagé deux séquences yëpp incha allah assalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.